waaw moo tax nga xam ni ku gore la lu nu am ci moom di ko tiitaroo fekk na taalibe am ko ci moom bu yàgg daf ko dul wax rekk tabarkalla loolu mooy li ci nekk loolu nag jar na sant yàlla maa ngi amee benn kurusam mooy kurus gi mu jële ci Sidil Hadj Malick te mu nekk ci photom ci loxo bi bu ngeen ko seetloo du yaxu ñay bant la waaw ma amee ko mu réer ma nag mu mel ni àdduna dafa tukki ci man ndax kurus ga Maodo ko moomoon looloo tax mu fooroon ci moom Alaaji Abdu àbb na ma ko fukki atu yàlla ma gàntal wallaay ndeysaan kurus ga jékki-jékki rek réer ma tëdd ba guddi gis ko mu ni ma mi ngi ci barab sàngam wallaay fekk Tamsir Mbooj di agsi Alaaji Tamsir ma ni ko dawal jëli li ma kurus ga mu dem jëli ko rek indi yàlla xam na ko loolu daan na ko di jëfandikoo mu mel na kon kuy wut ko yaakaar rek boo ko amee bu la ko leneen jaral waaw bu la ko leneen jaral te it am na lu mu leen daan wax gaynde wéet du ko tee xare yéen ñépp wax na leen ko kon nag dama wéet ak awma wéttal ak yii yëpp du lay waaw yooyu yëpp du lay gaynde moom wéet du ko tee xare waaw mu mel ni kon nag di ci bàyyi xel farata la aussi bien ci côté góor ñi que ci côté jigéen ñi ndax itam yonent bi moo jëloon Sidna Khadija bi ko yonent bi jër ndaw la ñaar fukki at ak juróom rekk la am Sidna Khadija am na ñeent fukki at mu jël ko te booba jël jigéen ju am barke yombul ndaw rawatina jigéen ju la employé di la yónni nga di ko defal commerce di ko indil xaalis du la xaw a faale sax waaye Sidna Khadija jikko jëmu gis ci yonent bi moo tax mu nangu yonent bi di ndawam di ko defal commerce ba noppi mu dénk ko buumam bi mu ko dénkee buumam am na lu ñu gis ci Sidna Khadija lu benn doomu arab nanguwul mooy dugg waañ pour woon la ni yonent bi révolutionnaire la moom fexe na ba Sidna Khadija dugg waañ arab bu jigéen du nàmpal doomam dafay wut ku ko nàmpalal mu di ko fay yonent bi fexe na ba Sidna Khadija moo nàmpal doomam yi moo tax nga xam ni yonent bi révolutionnaire la waxuma la boot nag boot moom ci wàcce sa bopp lañ ko yemale woon yonent bi fexe na ba Sidna Khadija boot doomam waaw te ñett yi jigéenu arab du ko nangu moom fexe na ba ñu def ko fexe na it ba def ko taalibeem te moo ko daan yónni mu di ko jaayal marchandise am moo tax yàlla bu la mayee rek may na la waaw yàlla bu la mayee rek may na la kala yarak la soxnaatu si Malick ca Louga daan wax ni bu ma kenn wax ni may magu Cheikh Tidiane bu ma kenn wax ni may nijaayu Cheikh Tidiane bu ma kenn wax ni may baayam nañ ma wax ni mooy seen sëriñ mu jeex tàkk waaw soxnaatu si Malick moo ko daan wax waaw moo ko dénkaani itam waa këram yàlla xam na ko waaw noon rekk la fi laa ko fekk baytul wilaayati miftaaxul zalaam wa miftaaxul kunuuzi
ختم القرآن شيخ الدين